Salam guys, maa ngi leen di nuyu di leen ziar Mame Mor Seye la from Baye Mora Studio. Comme ni ngeen ko xamee jamono yi raaroon nañ ci internet bi nekkoon ci ay projet personnel ak liggéey yeeg yooyu noonu loolu moo ñu tënkoon ba am ñu woon temps bu bëri pour mën a def ay tutoriel mais jàpp leen ne ñëwaat nañ pour indi leen ay tuto yu bees sax donc n'hésitez pas ngeen partager aimer ngeen commenter aussi pour dooleel chaîne bi. ci tuto tay bi dañu ñëw pour indil leen li ñuy wax compositing wala matte painting pour certains ku ma xam di tàmm suivre sama liggéey da ngay gis ne lu ci bëri damay boole ay photo yu bëri pour mën a créer benn scène boo xoolee daanaka man loolu mooy sama style tey loolu lañ leen indiloon kon léegi après intro bi. Photoshop image bi lañu bëgg a liggéeyee tey ci sama benn artiste rappeur la bu ñuy wax Bad Boy Alassane photo yi maa ngi ko jëlee woon Ibu Saloum bi may tourné foofu benn clip Conquéreur donc maa ngi koy digal de passage. donc dañuy tijji benn nouveau document bu def nouveau na A4 laa koy def dem impression dem A4 def ko paysage quoi. naa def tuto DNS donc image bi sélectionné naa ko ba pare xam naa may def sélection et masqué pour mu gën a gaaw bi ko jàngoon nañ tuto détourage ku ko bëgg mën na ko xool phénomène mën naa ko def convertir en objet dynamique copier coller ma wàññi taay bi pour le moment mën naa ko teg nii donc image yi mu ngi ci lien bi image yi mën na la utiliser ci comment dirais-je ci tuto bi donc def naa ko ci lien Google Drive bi donc image bi ñu njëkk importer dina baax ok importer deuxième image bi saa booy yokk nga la ngay wàññi da ngay utiliser da ngay besaale shift comme ça image yi mën a garder naturalité bañ a déformer quoi. dama koy aplatir mu weex léegi ma utiliser ko comme background quoi pour mën a yeggali photo bon xam na si nii lay ñëw voilà ok donc ma utiliser waat bi bon instant bi moom lii bi laay defar quoi scène bi laay créer environnement bi nu mu nar a mel moom laay créer nii daanaka da ngay superposer image yi rek ba kara ngay am li nga bëgg quoi li nga nar a indi ba nii créer masque utiliser dégradé bi ma def ko fond noir quoi x mooy changer fii jiitale noir def ko nii jox ko un peu de volume voilà donc comme am naa scène bi nii sama personnage bi mën naa ko tegaat mais dama koy wàññi nag comme gën a comme dina baax nga centré ko actuellement centré na sax
léegi image bi foog ma xaw ko lëndëmal tuuti dama bëgg mu noir carrément. Voilà mu mel ni ci guddi lañ nekk ay utiliser brush yu sympa rek yu simple pour créer scène bi nii. Ok boo xasee ba am li moom daanaka am nga image yu uniforme, am nga scène bi nga bëggoon quoi. ma neexee ma defaat ni créer ay cloud yaakaar naa mooy nuage yi. ok nuage yi bu ko defee nii après may wàññi opacité bi ba mu xaw a gën a lii def ko ci lumière tamisée def ko ni moom gën li opacité bi ci mu mel ni genre modèle bi ci dafa duggaale ci nuage yi quoi. mën naa ko xaw a yokk tuuti. ok après ma wàññi effacé ci yenn partie rek pour mu bañ a lii photo agressé photo bi yëpp. ok damay continuer importer yeneen image yi pour mën a changer un peu décoru scène bi quoi, mu xaw a am benn aspect nocturne mooy comme étoile yi ngeen di gis. mu mën ci di xam naa dama koy basé ci lumière tamisée comme ça wàññi ko. def dolli baneen ok danañ ko ci industrie indi ci personnage yi am inversé ko léegi ma effacer partie contrôle G bi contrôle Z ay am revenu annuler le masque. ok mais xam nga def ni ñu créer masque nii et ma koy inverser changer couleur bi effacer partie. ok comme ni mu gën a am bi léegi mën naa lii bëgguma mu feeñ fii tuuti quoi ci voilà comme image de départ bi nii. voilà lii la nga koy soxla quoi mën naa def nii nag. lii rek laa bëgg mu feeñ nga xam ne lii yëpp dama koy effacer. voilà nga xam ne ok fii damay wàññi tuuti. lii ma yéegal ko ci kaw mooy calcul bi nii. calcul bi ma yéegal ko ci kaw
donc lii laa am pour le moment. léegi bii laa bëgg a wàññi tuuti parce que comme lii bii rek la war a yor. bëgguma mu affecté ok fii digg bi dama bëgg a garder, dama bëgg clouds yi xaw a feeñ tuuti quoi. bëgguma perdre montagne bi mooy aspect montagne nii daa bëgg a garder wàllu tuuti. mën naa lii fii mais fii ma effacé ko quoi. xam ne dangay garder wàllu un peu montagne. ok léegi lii yaakaar naa dama koy dindi comme partie bii nii ma koy effacé. côté boobu soxla moo ko ay clouds yi si côté bi rek laa ko soxla woon. léegi damay créer benn genre lii bi laay créer quoi, affaire bi nekkee côté bii nii mooy bii def nii. léegi pour créer que mën naa utiliser outil U bi. comment ça s'appelle encore, outil rectangle bi moom laay utiliser. mën naa utiliser rectangle dama koy wàññi. donc waa boo choisir couleur bi après fii xool ba xam trait lay nekk taille bi boo bësee rek après bës def ko carré. ok yaakaar naa ni dina baax. bu fekkee day ndaw nga dem si propriété yi tamit changer ko. ba am li nga bëgg. mën naa ko def 155. ok léegi ma dupliquer waat ko. cette fois-ci ma wàññi taille bi. ok léegi fii nag ma utiliser waat même outil rectangle bi. couleur bi cette fois-ci ma def ko couleur bu xaw a bi comme bi yaakaar naa dina baax. ok léegi ma wàccee ko nag nekk si suufam. loolu su ma leen boolee lu ñu lay jox. ok lii dina baax mais par contre bëgg naa mu gën ko jëlaat. bi si suuf laa war a jël. je pense que nii c'est bon. léegi su ma paree nii ma groupé leen après ma changé fii nii ma def rotation 45 degrés. yaakaar naa dina baax. mën naa ko wàññi ba nii. ok léegi xaaral ma centré, je pense que centré. ok modèle bi aussi dafa war a centré. fii nag moom tey dama ñëw rek teg te renommé wu ma lii quoi, mais ci yoon dañ ko war a renommé. léegi bii damay créer masque. ma effacé fii nii. mën naa ñëw ba ma xool ba bis fi tolloo mbagg bi nii rek ma effacé tamit. voilà et bi ma ko effacé xaw a wàññi tuuti opacité bi.
ba keraa ngay am résultat bi nga bëgg. waaw yaakaar naa ne dina baax xama def ko 82 dina baax ni. léegi fii nag lañuy créer tuuti ombre pour mu amaale ombre quoi. pour ombre yi mën naa utiliser, mën naa def ni outil pair bi def ni remplir ko ak noir, on dit tracé. ok jël illustration générale outil pair bés entrée lii bi dañ. léegi après nga dem ci flou gaussien yokk ko ba keraa ngay am li nga bëgg quoi. waxaan naa ko nii la gën a baax. wàññi ko ombre yu ndaw laa koy créer rek parce que après damay remplir ak ni moo tax. ombre bi jarul muy marquer trop, c'est juste pour mu am tuuti ombre rek. yi mën naa leen boole groupé leen tamit. groupé bi tey su ma ko groupé ma wàññiwaat, ma jëlaat bi wàññiwaat taay ba mu gën a ndaw ñëw teg ko nii. léegi bi ombre bi aussi am na def ni ay gën a mën naa créer propre ombre. c'est juste pour mu mel ni dafa am fu mu posé wu la quoi, parce que après si suuf nii, si suuf côté bi nii dama koy loolu comment dirais-je, damay gën a lëndëmal côté bi parce que après instant bi damay defar nii rek mais retouché guñ. du coup après su may retouché nag laay gën a xool yenn détails yi, mais pour le moment moom la yi du metti trop. mën naa def ni defaat ko flou gaussien lu xaw a mel ni lu am ombre noonu rek, ma dupliqué ko après indi ko côté bi. ok léegi comme nii su ma amee nii nag damay ñëwaat image bi ci boppam mën na laay gën a lëndëmaatal mu gën a lëndëm. ok ma wàññi opacité bi léegi centre bi rek laay gën a mettre en valeur, centre bi fii xaaral ma yokk ci opacité bi. ok yii ma tegoon nii ci ginnaaw nii dama koy ci suufu modèle bi laa ko war a teg, léegi kon dama leen di boolewaat ñoom ñëpp. mën naa ko fusionner sax indi ko ci suufu modèle bi. léegi comme lii bi pare na, comme am naa lii léegi dama koy retoucher un peu pour mu gën a am benn aspect bu gën a dóor. comme ci ginnaaw fële dama bëgg mu xaw a bleu, fii tamit bleu, léegi digg bi mel ni lu xaw a jaune. mën naa ñëw nii ma jël couleur yi. ok damay jàpp ci kaw indi ko ba nii rek gën a baax. après ma wàññi opacité bi, nii ci suuf laa koy teg nag incrusté ko ci noonu mu mel ni côté boobu lay ne. fii tamit ma defaat la même chose pour changer tuuti un peu décor bi xaw a lii quoi.
léegi ci digg bi na leen nag feene foofu laay accentuer tuuti orange parce que boo xoolee ci cercle chromatique bi cercle chromatique en général dañ koy utiliser pour booy def ay tout ce qui est couleur daal en général ñiy peinture dañ koy xam bu baax ñuy def dessin parce que moom ngay utiliser pour xam couleur les couleurs qui vont ensemble léegi lii bi fii laa koy def pour mu mel ni genre éclat bi génn na le mais xam nga wàññi ko tuuti dañ ko yéegal ok donc je pense que léegi am nañ lii bi fii daa mel ni côté bi dafay feeñ kon fii laa war a woon a effacer ok léegi bii deuxième bi dafa waroon gën a pour mu gën a lii foog ma gën ko wàññi voilà comme ni wàññee ko nele léegi aussi wàññi taay bi aussi dafa ngande si man bëgg ma woon changer fii rek laa bëggoon utiliser mën naa ko def 100 ok wala 85 dina baax léegi deuxième bi nga def 80 95 ok waaw yaakaar naa ni dina baax léegi comme am nañ lii nag léegi bu ñu neexee moom actuellement ma retoucher modèle bi donc modèle bi bu ñu neexee ma utiliser courbe bi ok appliquer ko ci modèle bi kese mooy comme boo defee contrôle alt ñëw ba si fii boo xoolee day changer su ma ko defee day normal léegi su ma ko defaatee nii nag day mel ni kon si lii bi rek lay appliquer wu si modèle bi rek double cliquer fii léegi bës alt bës automatique boo ko bësee fii la lay indi quoi léegi fii nag mën nga ñëw nga par exemple nga xool ban xeetu retouche nga bëgg a def si modèle bi gisoo instant fu nga bësee da ngay gis day changer day accentuer par exemple fii recherche de couleur léegi fii bu la neexee nga xool couleur selon scène bi couleur yi gën a li mu appliqué wu si modèle bi par exemple nii nga xool ton yi fii naa gën a indi nii rek ton moyen léegi ton clair nga xool ban ton mooy gën a clair selon image bi mën naa def noonu comme benn rek laa koy utiliser donc fii boo xoolee da ngay gis ne apporté na benn retouche quoi boo xam ne dina méngoo ak scène bi léegi comme fii dafa am ay éclat yu bleu léegi bleu boobu laay essayer reprendre ci modèle bi léegi pour ce faire attends voilà affaire yi nii laa moom a xawoon neex ci image bi xaaral ma dindi ko dama yaakaaroon ne dindi naa ci scène yi ci suuf fii mais apparemment dindiwuma ko voilà ok c'est bon léegi kon je disais que ni comme partie yi nii dafa war a xaw a bleu quoi comme bleu bii nii léegi mën nga sélectionner dem ci modèle bi sélectionner bleu boobu léegi après ñu créer teint et saturation fii nii mooy teint et saturation même chose nga cliquer waat fii pour mu appliquer wu léegi foog ma appliquer waat deux yi parce que dama dindi lii bi quoi voilà mooy courbe bi ma defaroon ok appliquer wu waat na léegi ma cliquer ci teint et saturation léegi premier plan bi ma jëlaat foog ma génn demaat ci modèle bi jël premier plan bi su ma demee ci teint et saturation ma def coloriser su ma ko defee automatiquement day jàpp façon teint ba ne mën naa ko yokk tuuti
saturation bi mel ni ko xaw a éclairer un peu léegi fii moo basé ko sur noir léegi fii nag laay utiliser brush bu doux opacité bi tamit ma wàññi ko le maximum wala ba ay 10-5 yooyu noonu léegi nag commencé brosser nag contour yi quoi karaw gi côté bi mel ni genre ombre yi fi lii bi di éclat bi di génne moom laay génne ni tuuti rek ay ama delloo ok mën naa tëj calque bi wàcc partie bii nii comme fii par exemple partie bii bu fekkee bëriwul trop mën nga koy yokk tuuti ak partie bii mooy fépp fu am ay trait daal foo xam ne jàpp nga ni éclair war na mën a am tuuti éclairage ñu génne ko ndox bi nii mais warul ëpp quoi lu yem rek nga ciy def loo xam ne genre day wane ci éclat yi nekk bi boo xoolee bëriwul mais nga def loo xam ne dina adapté un peu ak couleur yi donc buñ defee lii nag bu ñu neexee après ñu def retouche globale yi quoi mën naa def contrôle shift alt E pour fusionner calque yëpp léegi ma def ko convertir en objet dynamique pour mën ko tijji ci beneen lii quoi beneen fenêtre après ma dem filtre caméra raw côté retouche nag moom pour man ku nekk yow yaa xool façon retouche bi nga bëgg rek nga defee ko noonu quoi ok léegi comme nii fii ci caméra raw bi léegi dafa am na ay retouche yu fa nekk yoo xam ne ay retouche de base la quoi mën nga ñëw nga xool par exemple bu la ci intéressé nga jël boobu noonu def donc nit ki mooy xool rek moom lan moo ko gën a neex comme tey par exemple mën naa xool benn boo xam ne intéressant la ma déparé boobu comme bii par exemple mën naa déparé bi après ñëw ci retouche de base bon loolu pour départ la rek mais yow yaa xool sa image nan nga ko bëgg a retoucher par exemple tey mën naa ko yokk contraste bi un peu mu xaw a contraste foncé bi ma tijji ko tuuti éclairage mën naa ko bàyyi tuuti par contre blanc bi dama koy ji pour mu am éclat quoi ci ginnaaw mooy côté bii nii damay bëgg mu am éclat ay comme nii léegi noir yi aussi mën naa ko tëj ma xaw a nii éclat yi sax ma wàññi ko tuuti jox ko tuuti clarté aussi mu am mu xaw a am clarté correction de voile bi aussi boo si ëppalee day xaw a dégrader sa image da koy ñaawal quoi du tuuti rek laa ci def éclat yi tamit vibrance yi moom jarul ma koy laal courbe bi aussi ça dépend tey mën naa ko def benn genre escurve yooyu lu simple rek tamit noonu nga xool bon fii moom multitude de choix ngay am quoi yow yaa xool selon ni nga bëgg sa image mel ko nga defee ko noonu léegi aussi bu fekkee naa bëgg mu gën a jaune mën naa def nii bu fekkee naa bëgg lépp jaune carrément mën naa def nii donc yaa xool selon yow ni nga bëggee sa image mu mel noonu nga defee ko noonu boo xoolee instant yi daanaka changé nañ environnement bi quoi
détails yi tamit pareil bu fekkee da nga bëgg a pousser say retouches aussi mën nga dem ci color grading bi nga dem xool bu fekkee da nga benn couleur boo bëgg mu dominante mën nga xool ban couleur la nga lii ko nga neexee nga dugg cliquer waat si fii moom ñiy def étalonnage ci vidéo comme Colorista 5 wala 4 ñoom dinañ ko xam quoi parce que bii am na ko ci boobu lañ ko doon def utiliser donc peut-être mën naa ko def ni nga xaw a gën a flat en conseil yi fusion bi daanaka dañ ciy apporter du bëri balance bi aussi léegi fii tamit looy gën a lii nga neexee nga tourner xool yow ban couleur nga bëgg bu conseil bi dominer ko comme tey ton moyen yi aussi nga xool yaay xool daal yow sa image noo ko bëgg mu gën a nice rek nga defee ko noonu donc fii question de choix la nit ku nekk yaay xool lii la arranger rek nga defee ko noonu donc fii aussi mën nga utiliser pour retoucher aussi donc ok donc c'est ça quoi donc lii mooy retouche bi instant bi dama si bëgg a dolliwaat mu xaw a gën a noir donc nii laa koy def après joué waat comme sànq ni ma defoon ma éclairé xaaral ma yokk opacité bi mu gën a éclairé ok instant yi boo enregistré rek day dem léegi bu la neexee lii retouche la comme bu ma neexoon aussi mën naa ko gën a pousser ma dem ci Exposure software bi may retoucher parfois li ci ëpp pour su may def ay compositing bi tamit beneen logiciel la mais c'est payant donc bi tamit am nga large gamme pour retoucher aussi bi mën naa ko def réinitier parce que fi nga mujjee utiliser rek foofu la lay indi léegi fii tamit am nga latitude quoi genre am na ay noir et blanc am na aussi yeneen xeetu retouche ak ay texture ak genre yooyu léegi kon yow yaa xool nan nga ko bëggee rek nga defee ko noonu nga xool style bi nga xam ne yow moo lay gën a neex am nga aussi possibilité aussi boo defee appliquer après nga demaat parce que yii yëpp ay départ la rek ay idée de départ la quoi du coup tey mën nga utiliser idée de départ après nga retoucher donc fii off laa koy def pour mu bañ a am grain par exemple mën naa see def texture wala scratch wala yeneen texture par exemple ñu utiliser texture comme tey tamit ay yeneen yoo si dolli la tey mën nga xool lu la intéressé nga def ko ci aussi waaw lii mooy résultat final bi donc li lañ leen indiloon tey di leen béggee lu bari di leen wax aussi n'hésitez pas ngeen aimer ngeen partager aussi ngeen commenter tamit ngeen wax ñu loo leen xalaat et aussi bu fekkee da ngeen am yeneen idée pour ay tuto yoo leen bëgg ñu def ko n'hésitez pas comme ça ñu def ko aussi merci beaucoup.